yéen a ngi ci sunu people TV di chaîne YouTube bi leen di jox xibaar yi gën a wóor te leer wéy leen ci abonné ngir ngeen mën a dund xibaar yi wóor te leer moo xam actualité politique sport people buzz société lépp luy xibaar bu gaaw fii rek ngeen ko mën a amee bu ngeen bëggee jàllale seen ay publicité ci chaîne bi moo leen ñu gaaw ci sunu numéro service commercial 77 732 92 37 bu leen fàtte di abonné ci chaîne YouTube bii di sunu amuñu aussi lu dul kii croix bi ma yor moom rek la ñu gëm gis nga man murit yi ma dama leen fan xam nga tax ma fan leen dañuy naan suyo boobu bu leen corona di rey na leen reyee Touba ñi boole seen ful ak seen fayda def seen mobilisation dem seen Touba def seen màggal kenn ngaangu kenn waxul catholique dañoo yaru dëgg la on est bien éduqué dëgg la dañoo discipliné dëgg la waaye tamit nit bu la rusee jox la cër danga leen di jox cër tëj nañ suñu église yi kenn waxul au contraire sax abbay ak monseigneur yi ak évêques yi ñoo ñuy doom toog di ñu sensibiliser di ñu delloo suñu foi dëgg la la religion elle est personnelle la foi elle est personnelle mosuma bëgg a wax ci ay affaire de religion Sénégal mais trop c'est trop la foi elle est personnelle la religion aussi